asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen nuyu di leen ziar leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube la chaîne des youtubeurs ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube vidéo ki leen koy defal di Pape Mor Lo ñu leen koy defal en wolof. vidéo tey nag comme ni ngeen ko xamee lundi la top secret lundi bi nag day ñëw si Good Drawing nekk benn chaîne boo xam ni voilà bu extraordinaire la chaîne la boo xamante ni borom. Dessinateur professionnel la mais mun naa ni bu ko neexee sax du dessiner kenn waaw parce que mun nay gagner largement vue ci YouTube léegi ñu bëgg ko indi comme référence tey pour ñi nga xam ñëpp am nañ talent nekk Sénégal am talent wu dessin ñu war a xam ni mën nañ exploiter réseaux sociaux yi pour mën a créer seen propre emploi waaw soxlawul ñu dem di dessiner ay tableau di jaay soxlawul et cetera man dessinateur nga am nga talent YouTube moo ngi nii créer sa business ci YouTube waaw vidéo tey pour loolu la avant ñuy sori nag ñuy ñëw ci benn affaire boo xam ne ñu koy moytuloo jeunes yi nga xam ni ñuy suivre yëpp muy 1xBet moytu leen ko cancer la boo xamante ni gouvernement Sénégal ñoom ñoo ko indi ci réew mi lonkoo ci ak médias yi di leen defal promotion léegi sax yamatuñ ci médias yi dañuy jël influenceurs yi di leen defal ñuy def promotion bi pour di ko gën a tas ci jeunes yu bëri installé nañ application yi seen ay téléphone di ko utiliser te loo xam ne la cancer la youtubeurs yu mag yu bëri itam ñu ngi leen di def loo promotion ay code promo ñu koy def promotion ci seen ay chaîne YouTube ñu bàyyi xel bu baax 1xBet carte la te carte dafa araam carte ak sàngara ñaar yàlla ñoom lay boole ci Alxuraan toujours ñuy tolloo ñu bàyyi ko xel bu baax a baax monétisation baax na nekk di gañ xaalis internet ci YouTube baax na waane nag bis day ñëw dañuy dee te bu ñu deewee tam dinañ rendre compte kenn ku ne nga bàyyee xel loolu su fekkee yaa ngi doon jouer 1xBet nga bàyyi ko xel maanaam ñi ngi lay perte loo temps te yàlla li mu tëdd sa wërsëg mu nekk sa jë kenn mënuloo ko teree jot léegi nag yow yaay xool nag ban yoon ngay jaar pour jëli wërsëg boobu loolu yàlla du la ko déterminer da lay bàyyi nga choisir yoon bi nga koy jaare soo ko jaaree ci liggéey bu normal di nga ko am soo ko jaaree ci carte di nga ko am soo ko jaaree ci sàcc di nga ko am parce que yow yàlla dala jox libre arbitre pour nga choisir wërsëg bi mu la wàcceel ci kaw suuf yow nan nga koy jëlijee waaw mais wërsëg boom bala ngay dee di nga si jot voilà ki sàcc 10 millions léegi su continué woon di liggéey di liggéey di dund dina fi liggéey 10 millions yooyu te du ko sàcc dina ko liggéey légalement mais dafa yàkkam di wërsëgam mu dem sàcc ko directement ñu bàyyi loolu xel bu baax a baax léegi 1xBet bi ay pari foot mi ngi tulleeg màlle si dëkk bi te li muy yàq conséquences yi xale yi ñu ci sóob nii ci kanam tuuti la ñuy gis yàq gi muy yàq fi mu nekk nii nit ñi mënaguñ ko gis parce que ci yu bees yi indi ci réew mi la bokk waaye ngeen bàyyi xel gouvernement bi ñoo ko favorise jaarale ko ci Lonase télévision yi boo jàpp presque mi ngi defal promotion 1xBet mu nekk loo xam nag lu bon la waaw lu bon la ñi ngi daal ñun lii lañ ci mën muy avertir nit ñi ñu moytu ko jeunes yi nga xam ne xamuñu ni carte la dafa aram du jeu booy jouer nii rek non damaa parier dangaa carte la dafa aram ñu bàyyi ko xel bu baax a baax youtubeur yi koy defal promotion tamit ñu bàyyi xel ni xaalis boobu ñuy lekk mi ngi mel ni naan njarum glace moo xam dañ ci def poson question de temps la rek mais da lay rey léegi nag bu ñëwee ci suñu mouton ñu ñëwaat ci chaîne bi nga xam ne top secret lundi bi si la ñuy jublu muy Good Drawing nag chaîne la boo xam ne chaîne bu am solo la voilà bu gis nga ay dessin lay def tegal li si gën a neex mooy dessin yi nekkul sax da koy defi dessiner ak loxo directement logiciel dessin lay utiliser def dessin yi léegi nag moom day jàngale nu ñuy defaree dessin loolu la maanaam dessin yi muy dessin yëpp pour xale bu ko bëgg a topp ni ngay def ba topp ko defar dessin bi yow nga mën toog sa kër di sur vidéo am moom loolu lay def di la jàngal nan ngay defee dessin bi voilà ay junni kii la yor nag ay vidéo waaw boo xoolee ci suuf di nga dafa obligé sax léegi mu ba pare ku intelligent la macha allah di nga dafa def maanaam chaîne bu mu def anglais muy chaîne bi nga xam ne mooy chaîne principale bi dafay defar yeneen chaîne ci ay langues yu bëri comprendre gis nga bii mu nga la defal Good Diseños waaw xam nga li kii la portugais la wala nekk Diseños fii mu defal la Good Dibujos espagnol mooy wax Dibujos fii mu defal la Good Dessin français la fii mu des Good Diseñi waaw boobu xawma langue la fii mu defal la ko ji nga en arabe fii mu defal la ko langue bi dem xawma ko la def na beneen chaîne mu def fii Good Color bi moom dafa def couleur rek noonu bàyyi noonu fii mu defal la tamit Good Multu xanaa allemand la war a nekk waaw mais langue yooyu ko maîtriser wu ma ko gis nga loolu lu muy tekk rek li ci sa bëgg a xam mooy jël na chaîne bi dupliquer ko ci ay langues yu bokkul loolu li mu siy jublu maanaam képp koy def recherche ci beneen langue di nga mën a retrouver chaîne am comprendre nga te ba pare comme li ñu defoon top secret bi passé moom noonu lay defee mooy no comment la du wax waaw day lay woon rek nit ñi di seen dañ jàpp après benn vidéo ngeen gis ko wala boog lien chaîne bi def nañ ko ci suuf vidéo bi mooy premier lien bi pour ko bëgg dem ci chaîne bi directement boo cliquer premier lien bi dina la yóbbu ci chaîne bi voilà léegi mu defar chaîne yu bëri yoo xam ni moom yëpp moo ko moom
bu defee benn vidéo def ko ci chaîne principale bi day jëlaat même vidéo bi mu defaat ko maanaam mu def ci beneen musique def ko titre ko en anglais par exemple def ko ci chaîne anglais bi su defaat même vidéo mu jëlaat ko monté waat ko def ci beneen musique rek la ciy def du wax moo tax def ci musique def ko ci chaîne espagnol bi def beneen def ko ci chaîne allemand def ko beneen def ci chaîne arabe bi et cetera voilà noonu la koy def muy loo xam ne lu intelligent la voilà léegi bu ñëwee ci kaw fii mooy ñoo ngi accueil bi gis nga paramètre ko normal li war a am ci accueil bi def na ko playlist yëpp def na leen fi voilà ñu bëri nag lii dañ koy négliger te am solo la mooy onglet personnalisation nga dem fa sa accueil nga def ko mu xumb yi nga sende chaîne bi par groupe vidéo yi bokkul ci thème bu ñu yëngut yam nga woo leen même groupe après nga dugal leen ci sa accueil chaîne day rafetal accueil bi quoi xam nga accueil bi rafet na parce que dafa am ay vidéo bu ñëwee deuxième section bi ñëw fii vidéo yi boo ñëwee mooy comme vidéo yi ni mu ko dugalante rek voilà boo xoolee bii moo mujjee dugg di nga def na 3 jours beneen bi ci topp avant mu doon dugal bi gis nga 11 jours 2 semaines et cetera bi gis nga kon weer bi daanaka boo xoolee gis nga mi ngi dugal 4 vidéos la dugal ci weer bi voilà parce que vidéo yi muy dugal moom du vidéo yoo xam ni buzz la wala information nga xam ni maanaam day am vie léegi wala mu dee léegi non vidéo muy dugal même bu ko dugaloon tey nii bàyyi ko fii ba 5 ans fii ba 10 ans nit ñi dañuy continuer di ko xool parce que day am ñoom dañuy bëgg a mën a dessiner li muy wane nu ñu koy dessiner ñooñu dañuy ñëw tàppe tombé ci vidéo am muy dessiner ñuy dessiner loolu moom loolu laay wax mooy vidéo yoo xam ne boo ko xasee def benn yoon rek day continuer di la apporter xaalis toujours chaîne bi fu mu nekk nii moom bu arrêté woon defatu ci vidéo te mën na dem toog 1 an jël vacances nekk fa muy nekk vacances nekk ci ay yitteem 1 an yi chaque weer ñu fay ko voilà te li ñu koy fay mën na bañ a wàcc ndaxte li muy def dafa nekk loo xam ne toujours nit ñi dañ koy soxla dañ koy yittewoo ñu bëgg a jàng dessin dañoo yittewoo chaîne bi pour mën a mokkal dessin dañu bari dañ koy si àdduna bi dañuy bëgg a jàng dessin voilà léegi bu ñëwee beneen section playlist bi waaw def na ko parce que moo tax mu mën a def accueil personnalisation mooy par playlist ci groupe vidéo yu bokk ci li ñuy wax mu def leen par groupe playlist boo ñëwee fii onglet communauté mi ngi partagé onglet communauté 4 jours la mujj partagé kon mi ngi partagé onglet communauté wala te lii lu am solo la te ñu bëri dañ koo négliger nag onglet communauté boo defee vidéo boo mënut def nga partagé fi voilà li gën a efficace nag comme mooy nii maanaam lu su mënta ñàkk ba mënta ñàkk jëlal lien vidéo bi nga partagé ko onglet communauté xam dina fi créer lu mel ni vidéo YouTube nit ñi di ko mën a gis nga soo mënee def image bu carré nag comme nii muy def ni def image soo mënee sax boo sa may na nga def ba 4 wala 5 image nga dugal image yu bëri après nga def lien bi YouTube da lay defal promotion bu baax ci lii ñeneen di gis sa vidéo mën a cliquer lien dem seetaan ko bu ñu ñëwee chaîne mooy chaîne yi ñu la wax moom la créé gis nga moom la nekk fii moom la yóbbu ci accueil bi mais boo ñëwee onglet chaîne mooy chaîne bi nga moom moo ko moom di nga def na ko fii chaîne yi boo ci cliquer comme chaîne bi ñu dugg lay mel voilà vidéo yu bari mu ngi ci gis nga bii 1 million abonné la am mooy chaîne principale bi parce que moom portugais la wala brésilien voilà parce que ñaari dëkk yooyu ñooy dëkk yu mag yi làkk portugais presque ci monde bi muy Brésil ak Portugal voilà benn la ci dëkk waa xaw ma nag ban la ci dëkk mais benn la ci dëkk gis nga bii am na 1 million abonné gis nga bii am na 927 000 abonnés bii 316 000 133 000 82 000 bii gis nga 36 000 et cetera 18 000 103 000 voilà yëpp ay chaînes yu mag la macha allah voilà. bu ñu ñëwee onglet à propos ji nga résumé na fii ji nga def fi maanaam pour ku bëgg a inscrire def fi Instagram store am na tipping ku bëgg a jënd ay t-shirt yoo xam ne moom dessin yi muy def la ci def Facebook am na blog bi tam am na ay cours dessin yu muy joxe di ko jaay ci blog bi mu ko defee rek blog support waa blog bi yaakaar naa moom visité woon naa ko quoi voilà blog bi mun nga dugg fii nga dem visité ko comme loolu taxul ñoo jóg duñ fa dem quoi voilà def na email am pour ku ko bëgg a contacter réseaux sociaux yi et cetera voilà boo xoolee chaîne bi mi ngi la defal mi ngi actif depuis le 12 juillet maanaam 2015 voilà moom la defar bii voilà bii ñu ngi ci version bi nga mooy version anglaise bi la waaw chaîne principale nag bi mu njëkk a defar moom mooy bu portugais bi voilà comme bii la njëkk a créé bii mooy chaîne principale bi voilà xaar ñu cliquer ko nga xool waaw moo tax sax bu ñuy dem ci social bi rek chaîne principale bi la ñuy dem voilà man maa ngi chaîne anglais mais chaîne bii mooy chaîne principale bi voilà bii nii voilà waaw mën nañoo sax génn bu anglais bii nii ñëw ci beneen bi nga mooy bu portugais bi parce que mooy chaîne principale bii la bu ñuy à propos ñu xool date bi ci nga 2014 la ko créé xam nga ba ñu duggoon ñu ko créé 2015 bu anglais bi bu portugais bi ci nga 2014 parce que mooy chaîne principale am parce que moom Portugal la dëkk wala Brésil voilà Brésil sax la def waa justement voilà justement leeral na ko fii muy nii voilà pays bi ci nga def na Brésil la voilà léegi lu ñuy def dañuy dem social blade ñu xool waaw li ñu gën a intéressé mooy koo xam ne nag am nga talent dessin bëgg a def comme ni Guu di def maanaam yow lan la moo ci mën a xaar bàyyil xel nag Guu créé wul chaîne bi tey rek chaîne bi egsi fii tey mu commencé créé yeneen chaîne dérivé ba am lu mat presque 5 wala ma xool ñaata chaîne la 1 2 3 4 5 6 7 8
8 chaînes voilà 8 chaînes yooyu mu créé nekkul dafa xëy benn jour rek créé ko waaw ñu bàyyi ko xel 8 chaînes yi xëyul benn jour rek créé ko voilà dafa léegi 2014 la ubbi chaîne bi di ci liggéey ba léegi comprendre 2000 suñu demee ba 2024 day am ñaata day am 10 ans rond 2024 lay am lay chaîne bi di am 10 ans 2014 ba 2022 8 ans la 8 ans léegi ñu ñëw jël dem wëri Gu Diseños voilà Diseños muy portugais bi voilà ñu ñëw tàppe ko fii recherche Gu Diseños wër bu la neex da nga jëli lien chaîne bi directement bi ci kaw voilà lien chaîne bi directement nga def copier ko mooy da lay génn chaîne bi direct waaw bii itam bu dee benn chaîne moo ko tudd benn boobu léegi bu dee chaîne yu bëri mën na indi yëpp voilà mais li sëpp bi gën a référence des fois la lay indil gis nga indil nañu Gu Diseños bi voilà indil nañu am na YouTube bi indil na ko ji nga indil nañu Twitter bi indil ñu Instagram bi mais YouTube bi lañ soxla kon fii la ñuy cliquer voilà léegi ñoo ngi fi nga xamante ni tëj publicité bi voilà ñu yëgal ko nii c'est bon voilà léegi boo xoolee lu mu ñu defal nombre vidéo yi nga xam ne nekk na ci chaîne bi kase mi ngi nekk 423 vidéo moo ci nekk nombre abonné yi 1 million yu tegal tuuti nombre de vues yi nga xamante ni total bi am na ko ji nga 118 millions vues dëkk bi Brésil la maanaam tibu channel bi entertainment nan lañ koy mën a tekkee ci olof mooy daal entertainment daal mooy koo xam ni mooy lu fu spectacle daal xeet googu lay dugg voilà ci groupe boobu bi muy user created maanaam date bi mu ko créé voilà moo nekk noonu wax nañ leen ko sànq léegi bu ñu xoolee li ñu ci intéressé nag toujours mooy fii bu ñu ñëwee social bi li moo ci intéressé parce que des yëpp mën nga ko xam ci YouTube wala ci analytics yi voilà moo tax yooyu intéressé wuñu léegi monétisation bi defal nañu maanaam estimation la nag toujours ma koy rappeler voilà parce que damay bañ dem nit ñi basé wu 100% mën nga dugal fii chaîne boo xam ne monétisé wul da lay indil information yi parce que social bi rek nekkul ni da la ne force chaîne bi lii lay gagné déedéet dane la su fekkee chaîne baa ngi monétisé mën naa gagné lii ba lii loolu kese la nag voilà ñu bàyyi ko xel léegi-léeg nga ku dugal chaîne du jàmbur social bi la génne ni i waaye sa waaye kon lii lay gagné nangam naa kon de moom nangam déedéet mën naa am chaîne ba ñu démonétisé ko te yëgoo ko borom continue dugal vidéo normal rek di xaaraat date bi jot pour mu envoyé waat yow nga ñëw dugal chaîne am fii def ne mi ngi gagné fekk gagnéwul waa ji mën nam tam ba mu ubbee chaîne ba léegi mi ngi demande YouTube di ko rejeté comprendre nga lu nekk mën na ci am daal voilà léegi nga bañ a jàppee ne koo dugal fii mu génnee lii rek exactement mi ngi gagné loolu estimation la social blade di joxe voilà léegi social blade estimation bi mu ñu joxee mooy lan maanaam defal nañu fii minimum day gagné $1200 par weer ba $18700 maanaam par weer loolu mooy ne moom lay gagné par weer bu dee nag par at dina gagné $14000 ba $224300 mën na ko gagné par at léegi nag lu tax mu defal la montant bu gën a ndaw su la defee montant bu gën a ndaw lu muy tekki mooy kon chaîne bi lu mu tuuti même waa ji bu toogoon dugaltul vidéo sax lii dina ko gagné léegi nag su ma nee même bu dugaltul vidéo dina gagné lii par weer parce que tibu vidéo yi muy def la tib la yoo xam ni même boo dugal vidéo dañ lay suivre léegi nag bu fekkoon par exemple kii dafay def chaîne boo xam ne dafay def buzz par exemple mu nekk Dakar Buzz la tey exemple Dakar Buzz bu toogee par exemple weer bu mu dugalul vidéo dinañ gis seen revenu day chuté mu toog 2 mois dugalul vidéo gis revenu di gën a chuté benn weer bu si nekk rek la mu fayeekoon day gën a tuuti weer bi si topp lu tax parce que vidéo yi muy dugal nit ñi dafa am période bu ñu koy seetaan bu ñu ko période boobu jeexee pare nañ ci duñ ñëwaat bis bu nekk di def ay recherche pour seetaan loolu parce que nekkul loo xam ne nit ñi dañ koy wër chaque jour bu dee chaîne boobu nag day régler ay problème nit ñi dañuy wër ay dañuy dem di uti information ci liy régler ay problème mën nañu tomber say vidéo chaque jour mais bi doo chaîne buzz moom bis mu ne da nga ciy nekk rek moo tax ngay maintenir sa rythme bi ngay demee soo arrêté rek revenu yi dañuy commencer di wàcc alors ñu bàyyi ko xel voilà léegi man d'après estimation moo ko yokk chaîne bi chaîne brésilien la kon ñaari dëkk yi ëpp yi koy seetaan ci monde bi chaîne bi ci boppam mooy Brésil ak Portugal parce que ñaari dëkk yooyu ñooy dëkk yi gën a mag ci wàllum portugais kon lu muy tekki daanaka boo xoolee chaîne bi mën na ñëw ba côté mën nañ diviser 18000 yi par 2 mën na ñëw entre daanaka 7000 8000 ba $9000 mën na koy gagner par weer voilà parce que dëkk yooyu si dëkk yi développé yi lañ bokk ay dëkk yu mag la voilà seen ay revenu publicité baax na comprendre nga voilà moo tax chaîne bi mën nay gagner daal à peu près mën nañu ko def daal 8000 à peu près $8000 mën na koy gagné par weer voilà loolu mooy estimation bi nga man jàpp naa ne chaîne bi mën na ko gagné selon expérience bu am ci YouTube voilà ak chaîne bi type vidéo yi muy dugal dëkk bi mu nekk ak ci langue bi nga xam moom lay véhiculer ay vidéo voilà léegi nag bu la neexee boo bëggee xam nag total Gu li mu am possibilité gagné ko ci weer yëpp da ngay dem jël du ma ko def fii nag day guddal vidéo bi da ngay ñëw boo ñëwee chaîne
da ngay ñëw yii nga xam ne am la logoom laa wax nag de yii nag bu ko ci boole parce que yii des fois mu nekk ay nit ñoom da leen defal promotion fii rek voilà mais yi am logoom yëpp ay chaîne am la bii yii ne am logo ak bu rouge bi chaîne am la voilà yi am logoom ngay jël benn par benn bu ñëw nga def social blade dugal ko après yëpp nga additionné ko di nga mën a xam moom li muy gagné par weer comprendre nga que li muy gagné par weer maanaam dëkk ba mu nekk président ba ministre yi sax mënuñu boo leen dajalee mënuñu koo gagné par weer comprendre nga loolu muy tekki système bu dox la te kenn ku ko reprendre tam te nga am ay talent ci dessin maanaam boo ko reprendre ba benn chaîne bi développé ba dox mun nga ko multiplier comme moom ni mu ko defee dafa doxal benn chaîne ba mu dox muy chaîne portugais bi ba mu dox mu daal di koy def chaîne anglais après def chaîne français chaîne espagnol et cetera voilà léegi ñu xool benn vidéo am voilà ci vidéo yi vidéo bi mujjee dugal fii ci chaîne bi ñu xool ko voilà voilà dégg nga dessin bi la lay wan nii quoi voilà dégg nga loolu ne dessin bi après gis nga logiciel la koy defee loxoom sax du ko teg dessiné am na nag ñuy def chaîne bu mel ni ñoom dañuy teg seen loxo dessiné loolu tam kooku xam ne mën nga ko tam mën nga di filmer image bu leere comme moom li muy defee ba pare nga mën a utiliser sa loxo di dessiné am baax na ba léegi du obligatoirement rek il faut nga am logiciel déedéet moom moo préféré ko defee logiciel voilà li nga boo xoolee nga bi mu war a defar benn nopp bi day defar benn nopp bi rëdd bi di charger am loolu logiciel moo ko mën def voilà logiciel dessin yi quoi léegi après day ñëw di nga mi ngi defar benn côté boor bi côté benn leex bi gis nga yow boo defee boo yore sa feuille di ko toppandoo bu rëddee nga rëdd noonu la waaye nii lay jàngalee dessin moom gis nga boo rëddee bii mu rëdd bii yow tam nga ñëw rëdd bii arrêté xaar waaw xam nga dalay may temps sax gis nga bu rëddee benn day xaar tuuti pour yow nga rëdd mu soog a rëdd beneen gis nga ñëw na fii rëdd tuuti nii voilà bu rëddee fii nga rëdd yow tam toog xaar voilà waaw gis nga ñëw na côté bii mu rëdd yaa ngi gis nii bu rëddee tam ba léegi mu pause tuuti yow nga defar soo defaree war nga pare moom mu daal di am leneen lu mu dolli gis nga mu nga ci bët ya voilà gis nga bët ya sûrement fii lay jógee ñëw nii wala mu jógee fii ñëw nii voilà pour mu am cohérence voilà mu ngoog gis nga cay bu doon jamono yi may def CM2 moom xam naa bu doon jamono yooyu la YouTube amoon ni ma tombé ci scène bi moom doon naa ko defar jamono yi passionné dessin laa woon mais léegi moom amatuma temps bi macha allah jamonoy D'Artagnan xam naa ñi xam D'Artagnan xale yu ndoy xeen duñ ko xam peut-être seetaanuñ ko ay D'Artagnan ay Bouba Frisket ay Tom Sawyer ay Capitaine Power et les soldats du futur ay Super Cocktail xam naa dina am ñoo xam dinañ ma dégg ay dinañ ndeysaan dinañ nostalgique quoi même ñoo xam nag li may wax day mel ni ay lépp ci ñoom waaw ak Tom Sawyer le tour du monde en 80 jours pour tous Artus Aramis D'Artagnan voilà kon gis nga dessin bi egg na presque ñu bañ ko topp ba mu jeex muy guddal vidéo bi kon li moo nekkoon seen vidéo top secret lundi tey bi muy Gu Draw chaîne bi nag lien bi dinaa def lien ñaari chaîne yëpp bu espagnol bi ak bu wala sax pour dugg si benn sax di nga mën am yeneen yow may def ñaari lien yi voilà dinaa def lien chaîne bi ci suufu wala lien vidéo bi si boppam sax si suufu vidéo bi soo demee description vidéo lien bi njëkk la soo ko cliquer dina la indi ci chaîne bi su fekkee lii am nga ci passion dama lay demander jëlal sa temps nga abonné ci chaîne bi commencé vidéo mi di ko seetaan ci lu baree dina la inspiré bu baax a baax bu la inspiré nag après nga lancé chaîne bu mel nii ut ko sa tur boo xam ni tur la boo xam di nga bi mu ko tuddee pare dafa def dessin xam nga Gu la def dafa jël daal surnom wala dara mu def ko mais teg ci dessin parce que desenhos mooy dessin ci portugais comme beneen bi nga xam ne bu anglais bi mu def drawing mooy dessin voilà wala dibujos bu dee espagnol comprendre nga voilà kon ñu ngi yemale fi vidéo bi di leen jox rendez-vous ci top secret lundi ba lundi bii di ñëw incha allah rabbi jërë ngeen jëf